xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. rafetlu nañu ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek ñu ñëwaat ci beneen xibaar kii nga xam ne moom moo di Aminata Touré nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool fii ci réewum Sénégal taxawaayam ci li nga xam ne moom moo di réew mii di Sénégal jamono ji ba tax na mi ngi ci ginnaaw ki nga xam ne moom moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ay kàddu jëmee ko ci jafe-jafe bi nga xam ne niki démb am na foofee ca Saint-Louis mi ngi koy naqarlu bu baax waaye itam di ñaawlu acte yooyu nga xam ne acte soxor dëgg la yoo xam ne ay nit ñu munta muñ nit ñoo xam ne amuñu xol ñoo jàpp ay doomu aadama di leen buggal waaye itam di leen attaqué di leen jaay li nga xam ne moom moo di doole moom Aminata Touré en tant que koo xam ne mi ngi ci présidence mi ngi daal di ñaawlu mbir mi nga xam ne xew na foofee ca Saint-Louis ci noonee itam ma ngay ñaanal ñi nga xam ne am nañu ay gaañu-gaañu ci mbir yooyee nga xam ne moom moo di attaque ba am foofee ca Saint-Louis waral nag ay arrestation yu bari daal di ciy juddu ndax lu toll ci 81 personnes yoo xam ne jot nañu leen a jàpp muy ay garde corps yoo xam ne àndoon nañu ci convoi kii nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias di coalition ànd sàmm sa kàddu waaye itam mu toftal ca ne lii nga xam ne ñi ngi koy gis ci réew mi li nga xam ne moom moo di opposition bi di ko amal du leen lu dul ñàkk li nga xam ne moom moo di argument ñoo xam ne amuñu benn jëmuwaay waaye itam amuñu li nga xam ne moom moo di projet boo xam ne war nañu ko présenter li nga xam ne moom moo di Sénégalais yi moo waral ñuy def acte de violence yi nga xam ne jamono ji ñi ngi koy gis ci réew mi di réewum Sénégal te fa ñu jëm du leen lu dul bëgg a saboter li nga xam ne moom moo di élection législative yi nga xam ne moom la ñu daal di dëtmal kon nag moom Aminata Touré ñaawlu na acte yooyu nga xam ne ni ki démb am na ca Saint-Louis waaye itam mi ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriotes yi ñu continuer li nga xam ne moom moo di campagne bi ndax lii nga xam ne moom moo di victoire bi ci 17 novembre nekk na loo xam ne lu leer naññ na loolee waral nag opposition bi di doxali nii di attaquer li nga xam ne moom moo di ay niti Pastef kon nag moom la muy sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriotes yi te bëgg réew mi nañu continuer li nga xam ne moom moo di campagne bi waaye itam ak projet bi nga xam ne mi ngi ci réewum Sénégal jamono ji